أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين من قال ذكره الأمين لكلكلي وجسدي أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين من قال ذكره الأمين لكلكلي وجسدي أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين من قال ذكره الأمين لكلكلي وجسدي. salaamaaleykum téléspectateur mu Fatihul Bichri mbokku jullit yi mbokku taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara kenn ku ci nekk nag ma lay jox sa wàccuwaay waaye nag di jiital ci nuyoo bi Serigne Sidi Mokhtar di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te yàgg jiite njaboot gi di nuyu nag ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñoo saxoo télévision mu Fatihul Bichri ñoom tamit duñ leen fàtte benn yoon ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye tamit di teg ci nuyoo bi ki nga xamante ne nii moo di suñu sëriñ suñu wasila ki nga xamante ne nii moom la ñu sëñ Basiiru booleel muy sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke Balla ñoo ngi lay nuyu te di la ziyaar te di la ñaanal fi nga bëgg a àgg ci liggéey bi yàlla na la fa yàlla bàyyi ba nga mottali ak sa sago yàlla may la fan bu gudd bu ànd ak wér gi yaram ba nga yàgg jiite njaboot gi waaye duma fàtte rek sama mbokk yi nga xamante ne nii ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpital yi te metit sonal leen ñoom itam ñoo ngi leen di ziyaar bu baax a baax di leen ñaanal suñu borom fëgg seen bopp delloowaat leen ci seeni kër teggil leen métit wu tar woowu te bu leen ko teggilee moom yàlla suñu borom yàlla bu mu leen ko tegaat waaye may fàttali nit ñi rek ne am na suñu mbokk yi nga xamante ne nii rek ñoom ñoo nekk fële ci maison d'arrêt ba duñ leen fàtte di leen ñaanal di leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di ñaan rek yàlla na leen yàlla génne te bu ñu leen génnee aussi yàlla bu ñu fa duggaat yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla saxal ko ci jeunes yi saxal ko ci mag ñi yàlla bàyyi fi mag ñi ñu yàgg ñoo teete ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma leen koy defale saa su nekk rek muy seen émission bii di xam sa bopp man soxna Yacine ma di leen ko présenté saa su nekk tey nag dama am samay invité yoo xamante ne nii macha allah xëy na seen xam-xam màcc na lool jëm ci suñu thème bi ñuy waaj a wax waaye nag bala ma leen a jox thème bi dama leen di bàyyi rek ñu daal di nuyoog téléspectateur mu Fatihul Bichri sëñ bi maa ngi lay ziar bu baax a baax ma bàyyi la rek nga daal di nuyoog téléspectateur mu Fatihul Bichri. waaw soxna Yacine ñu ngi lay gërëm di la sant. di nuyu ñu ma bokkal plateau bi man maa ngi tudd Amadou Kane ingénieur la. jërëjëf Amidou mu mel ni nuyoo bi am na solo macha allah damay daal di jox rek ki nga xamante ne nii moom mu féetee sama loxo càmmoñ di Serigne Amsatou dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoog téléspectateur mu Fatihul Bichri sëñ Amsatou maa ngi lay nuyu di la ziar ci plateau bi. jërëjëf soxna Yacine maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant maa ngi tudd Amsatou Fall nekk comptable de formation. maa ngi aussi nekk coordonnateur mouvement Wallu Njaareem ici à Diourbel di la jaajëfal trop ci invitation bi. jërëjëf sëñ Amsatou ci présentation bu am solo boobu nga xamante ne nii rek def nga ko ak téléspectateur mu Fatihul Bichri léegi nag damay jox sama beneen invité monsieur Sylla mu daal di nuyoo ak téléspectateur mu Fatihul Bichri monsieur Sylla maa ngi lay nuyu di la dalal ci plateau bi nga xamante ne nii rek ñoo ko bokk fas yéene waxtaane lu am solo. jërëjëf soxna Yacine maa ngi lay sant yow tamit ci invitation bi. man maa ngi tudd Serigne Mame Sylla nekk professeur au lycée de Bambey Serer Diourbel fële ci département Bambey maa ngi lay gërëm tamit ci invitation bi. jërëjëf monsieur Sylla ci nuyoo bu am solo boobu nga daal di nuyoo ak téléspectateur mu Fatihul Bichri tey nag ñu daal di leen di indil thème bu am solo muy ndaw ak fitna ñu gis ne ndaw ñi ñoo ngi dëkkee fitna bu méttee métti. ñu gis ne bu ñu ci jógulee rek xëy na fa muy àgg dina ëpp loxo ndax fitna jaa ngi ci stade bi fitna jaa ngi ci làmb ji mu ngi ci football bi fitna ji mu ngi ci biir kër yi mu ngi ci mbedd yi ñu gis ne nag mu ngi ëpp loxo ñu jàpp ne bu ñu ci waxtaanul fa mu nar a àgg xëy na du neex ñi nga xamante ne nii moo di waajur yi waaye du neex ñi nga xamante ne nii ñoo di jeunesse bi ndax jeunesse bi kat ñoom ñooy yori réew bi ëllëg ci noonee nag ci laa am samay invité yoo xamante ne nii seeni xam-xam màcc nañ lool jëm ci thème bi duma def rek lu dul bàyyi ki nga xamante ne nii rek moom moo di Amadou mu daal di ñuy waxal ñu daal di jox Amidou rek mu indil ñu lan moo waral violence bi ndax violence bi tar na lool ci dëkk bi tar na lool. jërëjëf soxna Yacine vraiment thème bu ñu indil tey moom dafa doon thème boo xam ne thème d'actualité la li ñaan c'est un thème qui vient en son heure
parce que jamono ji yëpp seetlu nañ ni violence bi dafa tar trop ci dëkk bi surtout jëmale ko ci wàllu ndaw ñi donc vraiment thème bi daal kontaan nañ pour mun cee waxtaan. léegi li jëm ci sa question bi nag mooy violence bi lan moo ko waral li may njëkk a gis mooy li ko waral mooy maanaam c'est l'indiscipline indiscipline u jeunes yi indiscipline u nit ñi daal en général en particulier indiscipline u jeunes yi ba ci mag ñi dañuy seetlu indiscipline boobu maanaam indiscipline boobu noonu li ko waral mooy manque d'éducation de base nit ñi éduqué tuñ xale yi kenn éduqué leen bu ñu nee éducation nag éducation dafa am wàll éducation ñetti pàcc la boo xoolee kër ga dañ lay yar boo génnee demee école dañ lay yar boo demee ci mbedd mi dañ laa war a yar mais boo xoolee léegi nag fépp ak ñi ma ko sañ a wax éducation boobu dafa sooxe boo xoolee ci kër ñi nit ñi talatuñoo yar xale yi ñu ngi tal luñ wuti liñ lekk da ngay gis parents yu xëy suba ba ngoon xamuñu seen doom luñ nekk bu ñu leen bàyyee ñu dem école xamatuñ ci luñ ne kon éducation foofu sooxe na bu baax ci kër ñi boo demee ci école ba maître bi war a yar yaratut parce que maître bi en général boo ko gisoon ñun dañuy temps yi ñuy jàng maître dafa nekkoon exemple ci ñun benn exemple la woon ci ñun ci discipline mais maître léegi ci boppam ñoo correctatul maître bu ñëwee jàkkaarloog élève bi day ñëw solu n'importe comment buy ñëw di wax yenn comportement yi da ciy am mooy kon foofu noonu éducation bi sooxee na ko waxuma ñëpp nag ak ñi ma ko sañ a wax mbedd mi moom waxatuma ko léegi mun nga yar sa biir kër yar ci école bi dem ci mbedd mi sa doom yàqoo fa donc foofu noonu loolu laa jàpp ne daal moom mooy cause violence bi en général mooy indiscipline bi te indiscipline bi li ko waral mooy manque d'éducation donc par rapport ak sa première question daal loolu laa ci amoon lu may wax quoi. jërëjëf sëñ Amidou mu mel ni yow wax nga sa xalaat waaye kenn ku ci nekk rek dafa am xalaatu boppam du ma def rek lu dul jox sëñ Amsatou moom itam la même question yéen a bokk question bi comme ça moom itam mu daal ciy wax xalaatam sëñ Amsatou. jërëjëf soxna Yacine je pense que thème bi nga indi tey am na solo lool ndaxte dafa nekk thème boo xamante ne ni actualité fi mu toll ci en plus dafa nekk thème boo xamante ni dafa laal sécurité publique n'est-ce pas violence tey Sénégal fi ñu ko mën a gën a remarquer mooy ci jeunes yi ci secteurs yi ñu ko gën a gis tey actuellement Sénégal fi ñu toll mooy ci stade yi gis ngeen li xew bërki démb stade ba ak ci politique yi tamit ñi farul di xeex mais je pense que pour ñaari forme de violence yooyu am yëpp c'est vrai que jeunes yi ñooy acteurs yi mais man jàppewuma jeunes yi comme les responsables ndax responsabilité bi maa ngi koy situer au niveau des parents ndax Sénégal d'habitude dañuy bàyyi dara di dem ba étape bi mujj ñu bëgg a condamner violence tëbul tëb nekk violence physique dafa nekk violence verbale nekk violence psychologique nekk violence psychique ba dem ultime étape bi nekk violence physique nga xamante ne ni ñu dóorantey xeer dóorantey yat dóorantey jaasi ba am ñu ci faatu parfois ñaan ñu ko yàlla moo tax bon li tax ma jox responsabilité yi parent bi mooy nit ñi léegi dañuy yar seen doom ci deux choses ndax xale li mu gis rek moom la mën a def exemple day gis xale mu nekk këram ses parents utilisent des termes violents nekk ci kër gi di saaga nekk ci kër gi parfois di la dóor nekk ci kër gi bu leen dara naqaree ñu jël ko fajee ko violence ñoom tamit bu ñu génnee ci kër gi loolu la ñuy répéter au niveau ndax dañuy wax ni place publique bi nit ki comportement bi nga jëlee sa kër rek moom nga fay indi ci comportement bi nga jëlee sa kër ci say parents ñoo la ko bàyyee noonu ba nga dem ci ñoom wala boog boo dee ndaw ci ñoom nga ko gisee de ce fait Sénégal dañuy bàyyi nit ñi di ko seetaan ba mu ëppi loxo ñuy soog a wax mais daal imputation bu ma ko jëlee 80% parent bi laa koy def beneen chose bi mooy suñu njiit yi état bi ndax parfois da ngay gis li ñu naan impunité wala laxisme day am yow ñu def la benn affaire nga dem fa ñu war a fayuluñ la tey nit violenté la wala mu def la benn affaire nga dem fa mbaxana doone benn mu nul wala tey nit romb la saaga la humilier la mënoon ngaa dem dans l'autorité publique nga wax ak moom porter plainte pour violence bi yem fa mais da ngay xam ni tey boo porté woon plainte kii bu subaa boo xëyee ni nga koy rombaat donc tu te dis que ni man dama koy fajal sama bopp léegi loolu moo tax nag jeunes yu bëri di révolté wu mais je pense que comme jeunes yi tamit ñooy nekk acteurs yi dox tamit ñoom tamit am nañ fi part de responsabilité ndax parfois violence lu ci ëpp li tax jeunes yi di def dañuy agir soog a xalaat ndax tey ku xool li xew ci stade benn bërki démb entre Wakam ak stade de Mbour c'est sûr que ni man maa ngi ko doon wax ak samay xarit man c'est sûr que ni ñi def acte bi tey boo leen tegoon ñu ngi koy regretter
donc dara ñëw na bett na leen rek ñu agir brusquement gis nga les conséquences donc jeunes yi ñoo war a jima am maîtrise ci seen corps jima am maîtrise ci seen parole jima am maîtrise ci seen xol ba nga xamante ne nii dara bu jëreelu dal def violence nga ne teg xaar tuuti soog a agir quoi je pense que daal bon pour forme cause violence yi daal loolu laa ci mën a jàpp quoi. jërëjëf sëñ Amsatou mu mel ni li nga wax sànq nag leer na macha allah am na yoo xamante ne nii nag mu ngi bëgg a ëpp loxo ci biir loolu rek may jaale waale ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci stade boobu muy waa Mbour yi comme muy waa Dakar yi ñoo ngi leen di masaw di jaale ñi nga xamante ne nii rek ñoo di seen parents yi waaye monsieur Sylla même question bi laa lay delloo ndax nee naa la xel yi duñu benn donc nag dama lay bàyyi rek nga wax ci yow sa xalaat. jërëjëf soxna Yacine jërëjëf question bi dégg naa ko su ma ko déggee bu baax mooy origine violence yi am ci dëkk bi sama co-débatteur yi daanaka wax nañ ci lu ci bëree bëri lu ci am solo waaye man tamit li ma ci mën a dolli rek mooy violence boobu souvent ci man responsabilité yi ci ñaar laa ko féetale parents yi ak état bi en grande partie quoi léegi parents yi boo seetloo comme ñu ko ñëpp waxee parents yi ñoom ñooy les premiers responsables parce que xale da nga koy yar ci kër. da nga koy yar ci kër parfois tamit alibi bi ñu lay jox mooy yoruma taluma yar sama njaboot du ma leen dundale laa tal te loolu ce n'est pas une raison ba doo yor sa doom da nga ko war a yar nga yoroo da nga war a yar sa doom léegi boo jógee ci kër gi yar ba mu fa am bu ñëwee ci école bi enseignant bi nga xam ne moom la fa fekk moom tamit def ci bay ci waaram man jàngalekat la donte ñi may jàngal sax nekkuñu xale yu ndaw dinañ leen jàngal ban mais xale di weesoo yar tam kon may wax loolu am naa lu ma ci xam bu fekkante ne yaa ngi exemple laay joxe yaa ngi yor classe xale yi nga xam ne yar na leen seen kër di nga leen mën a ràññee ak ñi nga xam ne yaruñu leen seen kër souvent di nga leen mën a ràññee automatiquement di nga xam ne ñii dañuy yar seen kër di nga xam ne ñii yaruñu leen seen kër di nga xam loolu donc loolu bu nekkee kon parents yi ñoom ñooy jouer rôle bu jiitu bi bu loolu jàllee à part parents yi ma ne beneen bi état bi la état bi parce que état bi am na mesures yu bëri yoo xam ne fi lañ ko fekkoon depuis les indépendances ñu ngi ko doon def ñoom ñi nekk ñi suñ gouvernement yi fi mu toll ñoom ñëpp ci système boobu lañ jaar depuis l'école primaire ñu leen di jàngal di leen teg ci yoon di appliquer yenn mesures yi ci yar leen terewul ñoom dem nañ ba réussir léegi nag bu ñu nee ñoom ba fallu ba màgg ñu ne yooyu dañ koy dindi ci enseignement élémentaire par exemple ñu ne xale bi amutoo droit def ko yenn yi et cetera loolu tamit bokk na ci li tax daal xale yi non au contraire dafa waroon tax ñoom duñ violent mais au contraire ñoom dañu violent parce que dootoo leen mën a tey yar dootoo leen mën a lu leen neex la ñuy def comme ni ko Amsatou Fall waxee sànq violence verbale foofu lay commencer xale bi lu ko neex def lu ko neex wax kenn ko ci dóor kenn ko ci toog kenn ko ci lijjanti léegi loolu mooy continuer ba di génne ci mbedd mi def lu ko neex wax lu ko neex après bonjour les problèmes foofu la violence tamit di ñëw kon par état bi tamit pour man foofu la quoi ñu fexe daal ba képp koo xam te ni bii nii da ngay def acte de violence acte de vandalisme ñu teg la ci yoon yar fa ñu la war a yare ak ña la war a yar bu ko defee ñi sa moroom mi jàngee ci yow bu ëllëgee dootuñ ko defati loolu daal laa ci amoon lu ma ci wax ci origine violence loolu laa ci xamoon jërëjëf. jërëjëf monsieur Sylla ci leeral yu am solo yooyu nga indi mais mu mel ni yéen ñëpp rek dama leen a dégg waaye li ngeen cité parents yi bari nañ torop mais est-ce que ngeen foog ne aussi tamit nekkul film yi nga xamante ne nii xale yi ñu ngi koy seetaan ndax am na genre film yoo xam ne xale bu ko seetaanee su génnee Amidou daf koy bëgg a automatiquement rek daf koy bëgg a appliquer est-ce que nga foog ne loolu tam indiwul violence bi. waaw jërëjëf soxna Yacine ci question bi am na solo trop maanaam su ma la déggee mooy maanaam est-ce que film yi daal warul tax xale yi violent bon war na mën a tax xale yi violent mais pour man du ma ko jox film yooyu quoi soo ma waxoon maanaam ci yàq jikko xale yi sax ma mën a wax. parce que film yi ñuy seetaan en général film tubaab yi la te seen i jikko ak suñuy jikko bokkul seen i aada ak suñuy aada bokkul maanaam su ma doon jox film yooyu li ñu def ci xale yi mooy maanaam yàq jikko yi mais côté violence bi daal film action yi ngay wax ak yooyu noonu daal góoma xale yi daal di mën a imiter yooyu parce que foofu noonu ay film de guerre la ñu woon ay xeex ak yooyu noonu xanaa nga xeex ak diggante xale ak xale di xeex quoi mais violence bi dafa nekk violence boo xam ne dafa global dafa nekk violence boo xam ne ci mbedd mi la manifestation publique yi la ci stade yi la fépp fu nit ñi di daje la kon jàpp ma ni film yooyu daal war naa mën a nekk benn cause à effet direct pour xale yi mën a def violence bi daal loolu moom bu fekkoon ci côté jikko yi sax moom mun naa d'accord quoi mais ci côté violence bi moom dëgg-dëgg moom film yi moom yaakaaru moom mu doon benn cause quoi cause à effet direct quoi. jërëjëf Amidou mais ba tey d'accord ma ak yow foofu noonu nga waxee nag ndax xale yi dañuy seetaan ay film guerre
di seetaan ay film yoo xam ne ay jamante la ay sànnente yooyu itam dafay frapper xale bi aussi day dem ba bu yàggee loolu daf koy bëgg di dund di essayer ndax réellement ndax lii réalité la am déet ci noonee nag ci laay dem seeti waa Régie dugal sama rubrique boobu di réccu muy seen rubrique réccu tonton Gora kon du ñu def rek lu dul dem Régie seetaan rubrique réccu te dellu si waat ci plateau bi. téléspectateur mu Fatihul Bichri ni ñu leen ko waxee woon rek ci seen rubrique bii di réccu toog nañ nag ki nga xamante ne nii moom moo dund li nga xamante ne nii moo di violence dund ci lu métti ba tey réccu daal di koy dikkal damay bàyyi rek mu daal di nuyu ak téléspectateur mu Fatihul Bichri sëñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax. soxna si maa ngi leen di fay di leen nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam waaw man nag dafa am yoo xamante ni dund naa ko mu métti trop ma dem ba di ko réccu tey yàqal na ma lu bari ci sama dund. am na ci loo xamante ni tey mënuma toog ci biiri nit sax siggi fa na ma war a siggee loolu yëpp nag réccu daal moo tax tey ma toog fii di def benn émission ndax doon na loo xamante ni yàgg na ci sama xol trop ma bëgg koo génne te aw ma fenn fu ma ko génnee léegi nag man dama nekkoon nit koo xamante ni tey dama bari woon histoire te loolu histoire bi ci lim jógee lu ndaw la rek ndax dama dundoon ak ay nit ñoo xamante ni ci benn kër lan la nekkoon doon sama famille tey ñu dem ba jëmmi jamono ñu tuumaal ma loo xamante tey defuma ko man néew doole lool nag ndax awma fu ma ko jooyee bin demee ba nekk ci kaw wàllu yoon ma néew fa doole trop ba waral ñu dugal ma ci kaso léegi bi ma duggee kaso yàlla dogal ma dundaat fa leneen lu métti léegi nag bi ma dundee yu métti yooyu ak yenn façon nit ñoo xamante ni tey ñoom laa ko dundal bi ma génnee ma doon beneen nit amatuma mbokk amatuma xarit doon sama mbokk bopp nekk di def yoo xamante ni daal yu salte yu ñaaw yoo xamante ni ëpp na sax di wax tey damay fekk ay nit ñu toog sax ma dugg ci seen biir ruube leen tooñ leen tey bu demee ba histoire bi jolli mën naa ci doxe sax def lu jege faat nit tey ñooñu anañu damay toog ñu naan ma diw de jóge na fi te loolu ci lu mu jógee mën naa ne bu li ci ëpp ci man la jaare wala ma toog te waxtaan ak nit ñaari baat rek te mu doon nit ko am taalibe ko sedd mais damay dikk ruube ko taaga ko dóor ko bëgguma woon dara lu seet daal ma am bëgguma woon toog ci jataay daal ñu ñëpp rek ñu nekk ak noppi wala ak dal faaw ma dugg fa jaxase leen bi ma demee nag ba nga xamante ni yàlla dogal na tey ma war a fondé famille ci laa toog di rëccuwaat nag lu bari ndax da ngay bëgg soxna koñ bi nga dëkk doo ko fi am foo dugg ñu xam ne yow mii nitu ay nga nitu histoire nga dan naan la suñ doom duñ la ko may te duñ la ko nëbb dañ la koy wax ci digg bi na la yow kat duñ la may suñ doom ndax doonoo nit ku baax nga daal di génn mujj gi damay dem ba fu sori door fa wuti soxna lu génn dëkk ak dëkk fu ma xamewut fa laa am soxna te soxna soosu tey dama ko nëbboon lii sama jikko li daan bégal sama yaram mooy ma xëy ñu di wàññi xeex yi ma xeex wala ma fekk ay nit ñu nekk ci jàmm ma ruubee leen xeex ak ñoom wa ilaa ma fekk ñaar ñooy xeex ma jikki jënd xeex bi fekk naa ay nit ñooy xeex ba tàyyi ma jënd xeex bi wala ma fekk kenn kuy néewal doole keneen ki xool ki gën a néew doole ma faral ko nangu xeex bi di ko xeex te yooyu yëpp defuma ko woon dara lu dul dëng rek dëng daal moo doon loo xamante nii ci man fii ak xëyuma tooñ wala ma xëy def loo xamante ni Sénégal gépp dañ koy dégg du ma am lu ma neex te dama koy def nag nit ñi di réyal ko man ma def ko lu ndaw ne defuma dara bu subaa ma defaat leneen ñun mënuñoo dox te yoruñu arme foo ñu fekk moom ñu ngeek arme buñ ko yoru di doxit kaaw nañ ko foo xamante ni bu nee bëri rek fa leen jëm te lu mel ne stade dafa doon ndaje moo xamante ni ku ne nga fay dajeel yenn jataay yi boo fa duggee fekk jaxase woo doo am lu la neex rawatina nag bu ma xoolee ne ba équipe bi faral naa ko ñu mane ko wala ñu bëgg koo gagné naa def fexe ba provoqué attroupement boo xamante ni day wàcc ci tribune bi sax ñëw ba ci biir stade bi ñu mën a buñ mënee annulé match bi annulé ko buñ mënta annulé match bi bon ñu renvoyé waat match boobu yooyu yëpp dama ko daan def dama daan fexe ba ànd ak ñoo xamante ni tey yàq match bi donc moo leen tax a jóg dëgg boo ko defee te amoo ay cicatrice dëngoo cicatrice mooy mandargaalu kii bandi la wala kii ku indice la faaw sa kanam indice ñun dañ daan toog sax di yor lañ seet di ci fawantu wala ñu yor paaka di ci fawantu wala ñu jekki-jekki wan ne la yow kat doo góor ñaas la ñaas boo xamante ni da nga ciy sotti alcool rek mu wér leen daan identification maam nit ki lii mooy wane ne bandi la waaw muy cicatrice wala ñu wan la ay coups yoo xamante ni da nga koy jël wala sa bëñ damm pour nga ñemee dëgg daal faaw ñu def la cicatrice boo xamante ni sa life bépp di nga ko ji di nga xam ne lii waaw dund bandi la daal kooku moom faaw nga am ko même boo doonoo jigéen sax boo ñëwee faaw li karamu jigéen di liis faaw ñu defal la cicatrice moom mën ta ñàkk dund bandi
dëgg faaw nga yor ay cicatrices. léegi ñu gis ne tamit violence bi amul njëriñ ndax yow yàqal na la lu bari ci sa àdduna waaye lan nga def ci violence bi loo xamante ne nii doo ko fàtte ba keroog ngay dee. léeg-léeg ma dugg ci ay armeel gis ci bàmmeel boo xamante ni daf may leer ne kii maa ko faat te loolu dina ma toll foo xamante ni daf may metti mu wóor ma ne tey nit a ngi dox te man maa ko xañ àndandoo wala may gis jàkkaarloo koo xamante ni man maa ko xañ rak wala maa ko xañ mag xam nga loolu lee ci loo xamante ni yow dem nga ba bàyyi loolu. dem nga ba bëgg a doon nit koo xamante ni nit ku yiw ngay doon wala nit ku xañ na sax doo ko man mais da ngay jéem. waaw léegi nag lépp loo xamante ni sunu ginnaaw la nekkoon dañ koy bëgg a weesu xool li ci sunu kanam mais sunu kanam léeg-léeg ñu dox ba ci jàkkaarloog nit mu fàttaliwaat ñu loo xamante ni sunu àdduna day tukki sama yaram day daw. damay toog benn instant sax di jooy te nit du xam lu may jooy léegi su ma dee jooy mu ne ma lan la fekk man bërëb bi ma taxaw def naa fi jëf joo xamante ni bëggumoo di li nit xam ko te man xam naa ko di ko jooy loolooy tax nag. di nga weesu loo xamante ni boo ci bu ñu demee ba di la ko nettaliwaat wala nga di ko fàttaliku mu lay def kaa wala mu metti la trop daal. te di nga toll foo xamante ni soxna si dootoo bëgg dara ci dund. ndax dalay leer na weesu nga lu méttee te li nga weesu. dara baaxu ci nga war a ñëwaat xaw a samp kër yor sa njaboot yar leen te doo ñaan yàlla mu ko say doom dem ba dégg ñu ne sa seen bàyyi dina lii la doon def wala lii la doon def te mënta ñàkk ndax. mag ñi ci koñ bi te am ci ñoo xamante ni xam nañ say jaar-jaar léeg-léeg sa doom def benn erreur bu ndaw ñu ne ko nii nga mën a mel ndax sa baay nii la meloon lu yooyu moo lay gën a metti doo bëgg sa doom génn doo bëgg yow sa bopp sax am na yenn jataay yoo xamante ni man fi door xajuma fa du ma fa toog ndax bu ma fa toogee damay gis loo xamante ni tey ci sama démb la may indilaat jataay bi maa ngi toog tuub naa nag lu bari rëccu naa lu bari maa ngi toog jàkkaarloog ñoo xamante ni tey bu ma leen nee jàkk rek bu suñu bët ñeentee ma delluwaat démb dina ma indiwaat ci démb lu bari loo xamante ni fi ma toog maam dootuma nekk bu nit ñi dee wax ak man du ma leen dégg ndax beneen nit laay doon. violence amul mbégte da di tolluwaay la woo xamante ni boo ci tollee liñ ciy am doo ko sax jaaral la yor kon amul mbégte ndax loo xamante boo ci dundee ba ni ngay taxawee di ko rëcc doon ne lii laa ci am ndax bu dee xaalis da nga koy yor mu bari mais ni nga ko amee ni nga koy yàqewaat doo ci def lu am njariñ ndax bu fekkee ne àdduna boo ci nekkee di dund. lii am njariñ war laa mën a ràmm mooy nga def ci lu neex yàlla te xaalis boobu mënoo cee def lu neex yàlla mënoo cee sàkk sarax mënoo cee julli mënoo cee aj màgg loo ci def lu nekk rek ak mooy yàlla lay doon loo ci def lu nekk ak mooy yàlla lay doon kon loolu mënoo cee am mbégte xañ na nag tolluwaay mooy doon foo xamante ni boo ci tollee doon xale doon toll sa digg doole day am luy muur say bët ba doo gis lu baax lu bon rek ngay gis mais nag boo demee ba weesu ko ci ngay door a gis loo xamante ni ci la sa xol di door a mureeku ngay door a gis lu baax di rëccu nag léegi lu bon li nga jàlloon moo tax amuma ci mbégte benn yoon. léegi yow booy toog di seetaan télé nga gis violence bi nga xamante ne ni mooy am si làmb ji wala violence bi nga xam ne mooy am ci stade yi comme keroog bu ci mel nii bi amoon stade Demba Diop. yooyu noonu boo koy seetaan lan nga yëg ci sa biir xol ndax jafe-jafe yooyu wala yooyu nga xamante ne ni xewoon na ci stade yi. wala ci biir kër yi wala ci mbedd yi yow doon nga ko dund doon nga ko provoqué doon nga ko def maanaam lan ngay yëg. xam nga soxna si foofu boo ma fi laajee naa la sawar a tontu ndax man doonoon naa koo xamante ni fu am ndaje daan nekk rek fa lay gën a sawar moo xam muy làmb wala muy football wàllu stade ak yu mu doon xam nga lu ñuy defee ci stade mbooloo fay nekk. mais guddi yi ma toll maanaam bañ violation maanaam parce que li ma naan sa démb bu la naqaree rek da nga cee dund lu bon wala nga dund ci lu metti loolu moo ma jàpp ba fi mu toll nii may wax ak yow bëgguma seetaan làmb bëgguma seetaan match bëggatuma seetaan dara te yooyu ñoo gënoon a doon li ma neex bu ma demee bu bëggatuma koo seetaan xam naa ne làmb ak violation ñoo ànd football ak violation ñoo ànd violence moom soxna si man wax dëgg yàlla fi ma toll di wax ak yow rëcc naa li ma ko doon defee te sip naa képp ku ko yee. léegi nag ñu daal di lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak téléspectateur mu Fatihul Bichri te bu fekkee da ngaa soxla ndimbal itam nga daal di koy ñaan rek mbokki taalibe yi mu Fatihul Bichri bu ñu ko déggee mën laa dimbali bu baax a baax ci li ngay dund. li may tàggatoo mooy di leen sant yéen mbokki taalibe yi di sant soxna si yow mi nga xamante ni tey yow yaa ma doon intro di sant waa télé bi nga xamante ni mooy mu Fatihul Bichri di ñaan ci seen barkeb tur wi mu Fatihul Bichri di ñaan yàlla. képp koo xamante ni yaa ngi dégg samay kàddu nga ñaanal ma li ma jublu ma daje cee ngërëma Sëriñ Tuubaa li ci sama ginnaaw may ñaan képp koo xamante ni yaa ngi may dégg rek nga ñaanal ma li ma weesu ma bañ cee delluwaat
di leen sant nag bu baax a baax a baax a baax di ñaan yàlla seen télé bi bokk ci télé yin fii gën a dégg ci barkeb Serigne Touba di réccuwaat bu baax di ñaan yéen ñëpp nit ngeen réccu la ma ba suñu borom gën maa dooleel gën maa dimbaleel jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ bi mu mel ni li nga expliqué doy na waar mbokk téléspectateur mu Fatihul Bichri ñoo ko déggandoo waaye nag ba tey ñuy fàttaliwaat rek di wax ne àdduna amul solo waaye nit ñi itam dañoo war a daal di mànkoo nekk benn te bàyyi violence nit ñi dañoo war a dem liggéeyi bàyyi li nga xamante ne ni moo di caaxaan gu bëri gi nga xam ne moo am ci àdduna muy moo xam ca wàllum stade ba la moo xam ca wàllum làmb ja la moo xam li ci kër yi la moo xam en tout cas daal suñu borom saa su nekk rek mu ngi ñuy yee ci lu bëree bëri nañuy bàyyi xel lu bëree bëri tey fàttaliku àddina waaye itam ñuy bàyyi xel ne ëllëg yomal xiyaam dina am ñu bàyyi xel ne ëllëg bés penc dina am tam di nga layoo koo xamante ne nii loolu da ngeen koo séqoon ci àdduna te bu boobaa méttit wa dana tar dana tàng dootu ko jar kon nag suñu mbokk yi nga xamante ne nii dañoo tàmm violence rek ñu jëm koo wàññi te jëm koo bàyyi xel tuuti téléspectateur mu Fatihul Bichri gis ngeen seen rubrique bii di réccu li nga xamante ne nii rek moom laa leen indiloon ñoo ko déggandoo indiloon jërëjëf tonton Gora ci image yu am solo yooyu nga xamante ne nii rek saa su nekk yaa ngi koy wan téléspectateur mu Fatihul Bichri yow zéro stress laa la tuddee doo sonn doo tàyyi te ànduloo ak stress ba sa liggéey du mën a yàqu tonton Gora macha allah ci liggéey bi maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax sama tonton bopp la téléspectateur yi nag képp koo xamante ne nii yaa ngi seetaan mu Fatihul Bichri nga ñaanal ma tonton Gora mii yàlla bàyyi ko fi may ko fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram ba yéene bi mu am rek mu mën koo àggale mu Fatihul Bichri jërëjëf tonton Gora waaye ba tey sëñ Amsatou même question bi laa lay jox ndax moom li mu wax d'accorduma ci yow nag dama xamul ndax d'accord nga ci am déet mais man moom d'accorduma. jërëjëf soxna Yacine bon dégg naa sa laaj bi nga ne ndax violence bi est-ce que du film yi ak mooy li xale yi seetaan ci télé bi mais loolu boo ko xoolee day dellusiwaat ci wàllu parents yi rek ndax bon xam nga télé du suñ culture du suñ tradition mais dañ ko importer mais par exemple boo xoolee tubaab yi seen télé yi day am contrôle parental da ngay am chaîne yoo xamante nii dañ lay defal moins de 10 ans moins de 18 ans day am ba pare même boo abonné woon canal tey sa biir kër day am contrôle parental day am chaîne yoo xamante ni tey mën nga ko seetaan mais sa doom même boo fi nekkul bu bëggee seetaan moom du am accès ci chaîne yooyu noonu donc ñun dañ ko imiter mais mënuñu koo appliquer donc film yooyu ngay wax ak xale bi jeux yi muy fo ci biir kër gi ay jeux yi guerre jeux yi dóor dàqe jeux yi kii yor pistolet parfois ngay gis yenn kër yi paaka yi di taxawaalu ci kër yi loolu lépp ci parents yi la bon côté boobu moom je pense que c'est à 100% parents yi mais am na beneen facteur tamit bu gën a important par exemple boo xoolee ci société bi ñu nekk nii Sénégal société bi dafa yàqu ndax bu njëkk da nga daan gis xale mu nekk ci mbedd mi di def loo xamante ni du yoon mais parents yi keneen moo dem corriger ko mais léegi Sénégal ku fi corriger sa doomu dëkkandoo wala doomu koo xamul yow la ñuy mbamb donc ci yow parent xale bi yow amatoo temps toog pour contrôler sa doom n'est-ce pas ci keneen bu ko bëggee contrôler nga mer donc société sénégalaise ni métamorphosé woo loolu tamit day jima cultiver violence bi beneen aspect bi mooy par exemple yow mi nga xamante ne yaay def violence bi parfois nit ñi dañ dul xam ndax tey gis nga nit par exemple mu def benn violence boo xamante ni def na ko ci moromam mais su xamoon li ko ci fekk tey du ko def chaque jour da ngay dégg nit ñi ñuy wax naan chaque jour mën nga def benn affaire boo xamante ne nii tey fukki nit def nañ ko ñu tëj leen yow yaa ngi koy def bis bu set mais xamoo ko mais tey bu ñu fexe woon ba nga xamante ne nii sanction yooyu noonu ñuy teg ñi def tel délit tel acte wala ñuy société bi ñu leen di jàngal xam ni lii nii boo ko defee dina la jural lii je pense que ni loo ci dugg ndax ci Sénégal parfois da ngay dégg ñu naan la dafa am benn écrivain buy wax mu ne la violence c'est l'arme des faibles tey man su ma doon débattre ak yow mu ngay génne idée may génne idée ki njëkk a jeexal idée rek mooy génne violence donc ñun Sénégal violence dañ ko def ngóora daje ca làmb ja bëre xeex daje feneen bëre xeex mais tey boo demoon ci yenn dëkk yu civilisé yi yenn dëkk yi bon am na yenn partie Sénégal ñu civilisé tey ki imposer violence kooku lañ def dof bi ndax ñoom dañu wax ni la violence c'est l'arme des faibles
Sénégal nag bon c'est le contraire Sénégal tey ki toog yor dooleem taxaw imposer saaga kooku lañ def modèle bi je pense que loolu lépp tamit société bi la société bi nag bon dafa bëri facteur yu ci mën a agir pour société bi changer ndax société dafa nekkut loo xamante ne nii mënuñoo tëb rek arrêté ko. jërëjëf sëñ Amsatou mu mel ni li nga leeral am na solo te yaakaar naa ne ku ko dégg itam di nga xam ne dégg nga ay wax yoo xamante ne nii dina tax bu fekkoon sa njaboot mel ne ni sax di nga ko déglu ba mën koo jubbanti émission bi loolu rek lañ ci jublu muy parents yi jeunes yi ku ko seetaan mën cee gis sa bopp waaye sëñ Amadou mu mel ni mën nañu jural ay conséquences yu bëree bëri tey boo doon wax conséquences yi yan lay doon. jërëjëf soxna Yacine. maanaam conséquences yi moom boo koy lim fii ba suba du jeex xanaa ma jéem cee jël quelque rek conséquence bi may njëkk a ñaawlu moom mooy conséquence ultime bi mooy perte de vie humaine mooy ñi ci seen bakkan faatu au passage ñi ngi jaale waale waa Wakaam yëpp ñi ci perte leen jaale ñi nga xamante ni làqu nañ yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana conséquence boobu moom gëm naa ni conséquence du ko gën a rëy parce que nit moom bu demee du dellusi te bakkan dafa fort yàlla dafa bind bakkan te loolu mooy lim gën a fonk ci lim bind daal maanaam kon conséquence boobu mooy conséquence bi ci jiitu beneen conséquence bi ci am mooy maanaam mauvais exemple bi ñuy jox monde bi maanaam fan yi gis nga li xewoon barki démb ci stade bi monde bi yëpp seetaan nañ ko fépp football nga xamante ni dafa war a boole xol yi fola ab fola wala doon dem ba ay bakkan di ci faatu maanaam kon xam nga ni jàpp nga ni loolu noonu ëpp na kon maanaam monde bi yëpp seetaan nañ ko xam nañ ni Sénégal tey jii nii maanaam boo xoolee football kese tax na ay juróom benni doomu Sénégal ay ndaw boo xoolee ñëpp ay ndaw lañ ci gën a mag ay fanweeri at ak quelque la am kon loolu noonu maanaam exemple bi ñu jox monde bi exemple bu bon la beneen conséquence mooy lim ñuy yàqu leen boo xoolee violence en général bu amee rek vandalisme lay àndal quoi violence en général bu amee day yàq stade ba la fa yàqu tey kenn xamul nu mu toll kon de loolu noonu ci ñun rek lay ñëwaat état bi mooy ñëw jëlaat xaalisam defaraat stade bi barki démb tamit boo xoolee campagne électorale bi la xewoon Grand Yoff kenn xamul la fa yàqule am na ñoo xamante ni seen yoon nekku ci te pourtant ñoom ñooy ñëw yàqule ci seen i cantine yàqu ci wala borom kër yi yàqule ci wala ñëw sa buntu kër di fa sànni xeer say buntu yàqu seeg loolu noonu yëpp violence boobu noonu day waral loolu noonu naanam ñaari conséquences yooyu daal laa jàpp ni c'est des conséquences yi nga xamante ni ñooy gën a ngand ci conséquences mais conséquences boo koy lim doo fi jeexal xanaa mu jox ñeneen ñi jéem a wax ci yeneen conséquences wala ñu am luñ ci dolli daal. jërëjëf sëñ Amidou li nga leeral am na solo bu baax a baax waaye itam comme li ma wax sànq rek kenn ku ci nekk yaa war a yedd sa bopp waaye kenn ku ci nekk nag yaa war a xam li nga xamante ne nii moom la sa diine may ak li la sa diine jox ndax tey ki nga xamante ne nii dafa nekk ci violence bi ba rey ci wala ba nit ki ñàkk ci bakkanam kooku est-ce que di nga ànd ak sa conscience tranquille loolu moom moo jar a laaj tonton Amsatou dégg nga li nga xamante ne ni moom la Amidou wax. Mais conséquences yi lim ñu mën a jural bëri na yow tey boo mënoon indil ci conséquences yi yan conséquences nga may jox. jërëjëf soxna Yacine bon je pense que conséquences yi comme ni ko Amadou expliqué bëri na mais man conséquences yi mën naa ko tënk ci benn point rek muy rëccu violence moom quelle que soit violence bi mu mën a doon quel que soit fi mu mën a yem rëccu rek lay mujjee tey ki def violence bi même bu demee ba am li mu bëgg bu paree ba xool muy mu raw bu rawee. tamit bu demee ba toog fa mu toog dina xam ne lii mu def du yoon dina ko rëccu saqantuma laa nag bu rawul moom buur moo koy fab teg ko loxo donc conséquences yi mën a am ci violence yi yaakaar naa mënta rafet mënta neex je pense que daal nit ñi ñooy fexe daal ñoo war a fexe ba chaque fois ñuy war a éviter le maximum rek ñuy utiliser violence ndax violence moom en aucun cas mënta am fin boo xamante ne nii nit ki mën na ci kontaan daal. sëñ Amsatou li nga wax am na solo bu baax a baax ndax balaa noo ko waxee réccu waaw dëgg la nit ki mën nay réccu loo xamante ne nii def na ko ba pare mais réccu ba kañ après réccu ba kañ ndax yow boo ko réccoo tey suba bu gannaaw subaa nga defaat lu gën a pire loolu ndax day fekk nga tàmm ko. téléspectateurs yi nag ma di leen fàttali nag yéen a ngi seen émission bii di xam sa bopp tey nag ñuy waxtaane li nga xamante ne nii rek moom moo di ndaw ak fitna ndax gis nañ ne fitna bi bari na lool waaye damay jox monsieur Sylla moom itam mu daal ci wax xalaatam ci conséquences yi ndax nee naa la xel bokkul yemul kenn ku ci nekk ak sa xalaatu bopp kenn ku ci nekk ak sa xel kon nag monsieur Sylla yow lan nga gis ci conséquences yi.
jërëjëf soxna Yacine ci question bi ci conséquences yi violence yi comme ni ko gars yi wax rek conséquences yi moom mënuñu ko lim ba mu jeex xanaa jëm cee tënk tuuti rek ay quelques parce que tout simplement exemple bi ñu mën a jël mooy exemple bi gën a récent muy xewoon stade Demba Diop diggante Mbour ak Wakam loolu gis nga conséquences yi bi mu njëkk a wax mooy bi ci gën a metti mooy perte de vie humaine yi ci am ñu ngi jaale ñi ci faatu au passage xam ni loolu regret tamit am na parce que boo gisee ki may dégg fan yi ci médias yi ñuy wax ni jàpp nañ ko ci mi ngi regretté li mu def kon dëcc bi am satu wax tamit dëgg la dama koy dëggal ak perte de vie humaine également yi ci Amadou wax tamit dama koy dëggal li ci gën a garaaw mooy tamit beneen conséquence bi xam naa ñoom dañ ko tëb mooy après les faits par exemple c'est un championnat football la Stade Mbour Wakam soit Wakam dañ koy relégué en 2e division wala ñu suspendre ko à vie et cetera mais imaginez ñu relégué Wakam en 2e division par chance manque de chance mën na yàlla mën na def ñu dajewaat ñoom ñaar en match de football coupe de la ligue wala leneen imaginez waa Wakam war a ñëw Mbour pour football imaginez foofu lan moo fay xew xam nga foofu déjà mënoo koo contrôler foo ko état dina jël ay mesures yu nekk mais contrôler ko du yomb ce qui veut dire que tamit ay fekk na bokk na ci conséquences yu négatives yi am ci violence exemple football bi laa ko jëloon beneen bi mooy exemple politique bi politiciens yi ak ñi ma ko war a wax ñu baal ma mais dañuy jël doomu jàmbur yi tamit di leen dugal ci ay violence benn politicien doomam du bokk ci yenn marché yi du bokk ci yenn délits yi doomi jàmbur ya ci bokk te buñ faloo seeni doom ñooy ñëw kon nag ñun tamit ñoo xam ne ñi ñooy population bu faible bi ñooy baadoole yi ñu ñoo war a xam tamit suñu bopp marché dëgg la am nga loo naqari nga ñaxtu ko dëgg la mais nag bu la kenn def loolu loo xam te ni bii ni yow mii sa bakkan bi xañ na si te doomam toog fee wala jarbaatam toog fee man daal loolu moom contre naa ko trop moo tax violence yi daal conséquence violence yi daal métti na méttiwaay boo xam te ni bii ni mënuñu koo limal ba mu jeex mais daal benn exemple boobu daal laa xam ne moom mu ci booy ñu bàyyi ci xel bu baax a baax dégguma nag kenn wax ci xaw ma nag Wakaam ban sanction lañ ko teg mais bu waree football ak Stade Mbour loolu problème mën na faa am boo ñu état bi jël ci ay mesures am laa ci xalaatoon. jërëjëf monsieur Sylla mu mel ni li nga jot a leeral am na solo bu baax a baax ndax nag stade ba ay ndaw rek ñoo fa nekkoon te ay ndaw rek ñoo ca faatu li ci gën a metti rek mooy nombre bi nga xamante ne nii ñoom ñoo faatu mënaguñ koo wax ba léegi xaw ma dañ koo bañ a wax wala dañ koo ragal a wax wala dañ koo mënta wax waaye mbokku téléspectateur mu fàttewul Bichri ma di leen fàttali ne gannaaw ba ñu suñu borom sàkkee def ñu ay doomu aadama dafa am cër boo xamante ne nii suñu borom daf ñu koo jagale muy suñu borom daf ñoo sàkk def ñu ay nit rikk waaye nañu jéem a nite bàyyi lu bëree bëri bàyyi fitna ji nga xamante ne nii moom mooy daw te ñun jeunes yi nañu fàttaliku te xam ne tamit ñun ñooy yor réew mi ëllëg mais bu fekkee nii lañ ko nar a yoree kon gëm naa ne réew mi du avancé wala boog du ñu amaat benn jeune boo xamante ne nii dina mën a yor li nga xamante ne nii moo di société bi donc nag damay dem rési ñu dem seetaan suñu rubrique boobu di xam sa diine te dellu siwaat ci plateau bi tonton Gora. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين من قال ذكره الأمين لقلبني وجسدي بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fu ngeen mën a nekk ci àdduna si seen télévision bi di Mafatihul Bichri li nga xam ne moom la ñuy tënk ci li ñuy tuddee violence ab tënk bu gàtt ndax ku ne xam na ne islam diine jàmm la diine la joo xam ne tur wi rek li muy wane mooy mi ngi bàyyikoo ci asalaamu ji firi jàmm ndax islam la ñuy wax mu bàyyikoo ci salaam bi firi jàmm ba noppi ñun jullit ñi bis bu yàlla sàkk ay millions yoon danañu wax ne asalaamaaleykum di wane ne ku nekk dafa war a yéene moroomam jàmm waaye naka noonu itam saa bu ñuy bàyyikoo ci julli bu ñu sëlmalee da ngay dégg ñu ne asalaamaaleykum ci la ñuy génne ci julli gi waaye bu ñu sëlmalee sax dañ naan allahumma anta salaam wa minka salaam di wane ne kon islam daal lépp jàmm la waaye jàmm jooju nag yemut ci ñun kese day dem ba bokkaale ci njaboot gi yëpp nag ak néew ji doole yeeg tout tànk yi nga xam ne dañ leen di yilif ba ci ñi nga xam ne sax amuñu doole ñu di leen liggéeyloo ñu nekk ay surga ci ñun mbaa ay
mbindaan ci misaal wala ñu nekk ay emprunté teewul yërmande jooju sax islaam nee na dañ leen cee war a bàyyi xel bu baax a baax te sóoraale leen ci ndax nag bu ñu fàttalikoo yi dénkaan li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj dénkaane ci jamono loolu ca la bokk ba mu nekkee ca lal ba nga xamante ne nii ma nga doon wuy ji boroomam ana lu mu doon wax assalaatu ittaqullaha fi ma malakat aymaanukum maa ngi leen di dénk julli waaye na ngeen am yërmande ci ñi nga xamante ne nii ñoom ngeen yilif muy seenu njaboot waaye di ñi nga xamante ne nii ba tey seeni surgal ak xeet yu mel noonu kon fitna islaam bi daf ko bañ lool waaye naka noonu ni mu bëggee ñu moytu ko ci mbooleem ñu ñuy yilif soxna yi sax da ciy daal di bokk ndax ñoom tamit ñu néew doole lañ ñu war a taxaw lañ waaye ñu war a suturaal lañ ñu war a tatagal lañ ba lépp loo xam ne lu yàq dana leen moytu loolu da ciy daal di bokk ndax bu ñu leen néew doole rek dañ naan ndaw ñi jigéen ñi ak ñi nga xamante ne nii ñun ñoo leen yilif ñuy wéy ci suñu waaw lépp lu ñu leen digal ñu def lu ñu leen tere ñu bàyyi bu mu tax ñu diisal ko waaye bu mu tax ñu mettil ko loolu lépp da ci daal di dugg kon fitna lu mat a moytu la moo tax suñu borom doon wax naan wattaqu fitnatan la tudibanna alladina zalamu minkum xaasa na ngeen moytu fitna ndax fitna ñaare ki ko yee wala ñi ko yee du yem ci ñoom day dem ba romb ñeneen ñoo xam ne seenu yoon newu ca woon kon fitna daal ak violence lu mat a moytu la tey ku ko yee yaa ngi yee fitna soo xamante ne ni yaa ko taal de waaye musiba ba du yem ci yow day dem ba ci ñoo xamante ni seenu yoon nekku ca woon moo tax lu mat a moytu la yéen saa salaam daal di koy feelu daal di wax ne al fitnatu naima laana allahu man ay xadaha fitna day nelaw suñu borom rëbb na ku ko yee kon fitna nekkate day nelaw bu nee tekk nañu moytu bu baax a baax di yee fitna ndax yee fitna aw ay la yee fitna baaxut yee fitna du melukaanu ab julit kon loolu lépp nekk ci loo xam ne yuñ mën a joxoñ baaraam la wane ne islaam daray fitna waxu ci dara gis ngeen xare sax islaam da doon wax ne tey ab julit wërta tooñ te buñ la tooñee da ngaa war a jéggale kon loolu mooy wane ne moom jàmm rek la woote yow bul tooñ te buñ la tooñee na nga jéggale te yàlla tax buñ la tooñee na nga jéggale te yàlla tax ba tax na bu ñu seetloo njàngaleem Serigne Touba sax daanañu wax ne ba ma xamee li ci baale booba laa gëj a fayu kon day wane ne islaam bañ na ko ba dafa jël tuyaaba ju baree bari jagleel ko ki nga xamante ni dañ koo tooñ def ko ab safaan mu waroon a fayee ko safaan boobee waaye bëgg jàmm xam ne islaam ko bëgg jàmm la ba tax mu jéggale dana am tuyaaba joo xamante ne nii kenn du xam nu mu toll moo tax sëriñ bi doon wax ne kon ba ma xamee li ci baale booba laa gëj a fayeeku waaye daana wax itam ne kuy tooñ du mucc waaye kuy fayu du noppalu te bu fekkee yow fitna doo ko taxawal waaye ku ko jëmale ci yow nga delloo ko ci moom su boobaa itam ba tey doo mucc te itam noppalu doo ko def ba mukk moo tax sëriñ bi dañu ci bàyyiloo xel bu baax a baax am na bis muy waxtaan ak mag ñi ne leen am na laay joo xam ne nan ngeen koy leerale te mooy laay ji nga xamante ni ngeen koy leerale te mooy wala tashtaru bi ayatillahi thamanan xalila bu leen jënde aaya sunu borom yi njëg goo xam ne jaru ko bu leen jënde aaya sunu borom yi njëg goo xam ne jaru ko te mooy njëggu néew mag ñi noonu lañ ko firee sëriñ bi ne leen aaya jooju li muy firi dëgg-dëgg mooy ñu tooñ la nga ne damay fayeeku mooy kon lépp loo xam ne violence la rek gis nga islam daf koy tere ñu tooñ la nga ne damay fayeeku ndax suñu borom moo ne ku ñu tooñ nga mën a fayu baale man yàlla maa am sa fay kon sëriñ bi ne kon wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah yàlla wax loolu kon ku jéggale baale wane ne yow jàmm nga bëgg ndax islam moom la woote da ngay daal di am tuyaaba ju baree bari kon buñ ko jënde ak fayu te fayu amul njariñ bokk yi loolu lañ leen indiloon ci li nga xamante ni dañ ko doon tënk mu jëm ci li nga xam ne moo di violence ak islam ni mu ko contrer ak islam ni muy wootee jàmm mu jëm ci njaboot gi jëm ci soxna yi jëm ci ñi ñuy yilif yëpp bu ko defee foofu la ñuy daal di daaneelu suñu kàddu ba beneen jotaay ak beneen thème boo xam ne dana am luñ ca safaat wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين من قال ذكره الأمين لقلبي وجسدي. jërëjëf oustaz ci leeral yu am solo yooyu nga ñu indil lekk li nga xamante ne nii moom la suñu boroom
wax gannaaw ba mu ñu sàkkee kon oustaz mu mel ni kàddu yi leer na xam-xam bi dëggu na wér na ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ki nga xamante ne nii rek mooy borom image yu rafet yi tonton Gora ma di leen fàttali ba tey nag ñu ngi ci émission bi di xam sa bopp ñu daal di fas yéenee waxtaan tey li nga xamante ne nii rek moo di ndaw ak fitna dégg nga li nga xamante ne nii rek loolu la fi sama invité yi wax kenn ku ci nekk rek génne nga sa xalaat kenn ku ci nekk génne nga sa idée wax nañ ne ci côté parent bi la ñii wax nañ ne ci côté politique bi la ñii nee nañ ci côté match bi côté bi nangam ak sax ku nekk daal indi nga sa xalaat leeral nga ci li nga xamante ne nii fa la sa xam-xam yam te ne loolu moom mooy indi violence bi waaye indi nañ li nga xamante ne nii tamit moom mooy conséquences yi nga xamante ne nii moom moo ñu nar a fekk ci violence bi bu ñu ko defee ba pare waaye itam war nañoo xamal nit ñi que ñun ci suñu wàll bopp nan la ñu mën a def ba li nga xamante ne nii rek moo di violence yi wàññeeku daa di xool Amidou yan solution la ñu mën a indi ba mën a saafara li nga xamante ne nii rek moo di fitna gi nga xamante ne nii moom la xale yi nekkee. waaw soxna Yacine ñu ngi lay gërëm vraiment ci question bi gannaaw ba ñu waxee ci conséquences yi bon comme li nga wax rek balaa ñoo wax ci maanaam ci solution yi fallait que ñu wax ci causes yi wax ci conséquences yi war a mën a aborder solution yi nga xamante ni moom mooy permettre violence bi jóge man solution bi may njëkk a suggérer mooy maanaam état bi moo war a jël ay mesures yoo xamante ni ay mesures yu idoines par exemple boo gisee li xew ci stade bi ci la ñuy wax parce que mooy li gën a récent te mooy li gën a metti maanaam dégg naa ñu naan maanaam sécurité ba doyul woon kon foofu fotu état bi am na ci parce que état moom fépp fu Sénégalais ne biir réew mi moom il est le garant de la sécurité des biens et des personnes kon maanaam bu violence amee rek quel que soit alpha moom état am na ci part de responsabilité parce que moom moo waroon a garantir sécurité nit ñi donc état bi gannaaw loolu xew na ba pare moom dafa war a jël ay mesures yoo xamante ni ay mesures répressives mesures de répression la maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo waral violence bi dañ leen a war a juger à la hauteur de actes yi ñu def juger leen tëj leen s'il le faut ees Wakaam wala ees Mbuur ku ci tooñ tamit ñu sanctionner la à la hauteur de li nga def parce que loolu c'est très grave état bi instant yi nii bu jëlul mesures yooyu noonu kon maanaam kum neex def violence te ji état bu ñëwee bàyyi affaire bi bayal ko noonu naan noo ay sénégalais lañ affaire yooyu noonu kon keneen mën na koo def te dara du ko ci fekk kon état bi moo war a jël mesures yi sanctionner les gens qu'il faut ñoom ñi ko diriger également mooy fédération beeg ñoom ñëpp tamit ñu jëm leen faa xool nu ñu leen fa jëlee loolu mooy yoon li beneen affaire bi mooy état tamit boo xoolee violence ñu koy def ñëpp jeunes yi la kon jeunes yi également boo xoolee jeunes yi ñoo koy def kon boo xoolee tamit fii jeunesse sénégalaise ñu si bëri amuñu si lu ñu jàpp ku amul si loo jàpp pour nga dem defi violence day yomb maanaam boo ko doon xëy di liggéey du lundi au vendredi wala du lundi au samedi doo am yenn joti naan da ngay dem defi violence doo am jotu naan damay topp politicien ndax doo ko tal donc nañ wutal jeunes yi xëy ñoom ñëpp mënuñoo wutal ñëpp xëy mais mën nañoo créer conditions yi nga xamante ne mooy permettre jeunesse bi liggéey te jeunesse bi bu liggéeyee rek maanaam violence bi dina wàññeeku foofu daal laa tamit revenir ci éducation de base yi parents yi nañ yar xale yi faaw ñu yar leen te xale mooy doon avenir ëllëg boo ko yarut it da ngay sonal sa bopp rek doo ko jëriñoo xale moom boo ko yarut doo ko jëriñoo da nga koy boo ko ab carcasse buy dem la rek donc daal su ma jàppee ni maanaam solution ñetti solution yi daal laay jéem a suggérer man solution yi nag bëri nañ bon ma bàyyi ñeneen ñu étaler yeneen solution jërëjëf sëñ Amidou li nga leeral am na solo bu baax a baax mu mel ni yow su ma la déggee bu baax a baax da nga jël lépp rek teg ko ci loxoy nguur gi peut-être ñi koy seetaan wala ku mën a doon rek dina ci bàyyi xel bu baax a baax waaye ba tey rek ma daal di ñëwaat ci sëñ bi sëñ Amsatou ma daal lay bàyyi rek yow tam nga daal di wax sa xalaat ci naka lañ mën a def ba fitna gi ci dëkk bi daal di mën a wàññeeku. jërëjëf soxna Yacine bon c'est vrai que lii Amadou wax am na solo muy dégager responsabilité bi jëmale ko ci état bi bon mais man personnellement su ma doon wax état bi peut-être am na benn part de responsable bi ma ko jox mais bu minime lay doon ndaxte tey état boo xoolee lu mel ni comme cas bi ngeen fi tudd cas stade bi ñu wax nii c'est vrai que déglu naa procureur bi wax bi mu wax mais par exemple boo jàngatee mbir mi au fond tey par exemple stade ba. fo moo fa yóbboon nit ñi fo on était censé jeunes yi Wakam yi ak jeunes yi Mbuur yi fo donc est-ce que fu ñuy fooye war nañu fa yóbbu sécurité
est-ce que jar na ko ñu koy yóbbu sécurité moom dem na bay citer exemple naan par exemple ci jàkka est-ce que jàkka sax dañ fa war a am sécurité ak yooyu noonu donc ñun bu fekkente ni xam nañ ni stade bi foo moo ñu fa indi rek normalement war nañoo supposer ni violence mënu faa am donc man su may joxe part de responsabilité bon parents yi laa koy joxaat ba tey parents yi peut-être 99% part bi loolu la ndax tey gis nañ fi ñoo xamante ne ni seen doom tàggu nañ leen dem ñaari fan ñett wala ñu dem stade mais duñ mës a tiit lan moo tax duñ tiit def nañ ci moom éducation boo xamante ne nii wóor na ko ni seen doom ji bu demee du xuloo du xeex tey am na ñoo xamante ni seen doom bu génnoon seen kër 2 heures de temps gisuñu ko dañuy tiit donc ci éducation bi moo des beneen chose boo xamante ne ni parents dañ koy def sans ñu remarquer ko sans yu ñu ngi koy def ci seen doom ci xamuñu ko ñuy éviter di manipuler violence ci seen kanam ndax da ngay gis tubaab bi par exemple bi ñu defee étude la plupart des hommes yi nga xamante ne ni dañoo violent ci seen couple wala dañoo violent di violenter ay jigéen ci mbedd mi dafa fekkoon seen papa seen papa daf ko daan dóor donc ñooñu dañ daan gis seen parents ñuy manipuler violence bi seen kanam ñoom dañuy dem ba dafay banaal seen bët ñu kii ko exemple bi ma doon wax léegi kii naan ko dama lay tooñ suñu mbokk pël yi par exemple ñoom dañuy gis xale mu gis papaam fu mu jëm yor jaasi fu mu jëm buy wàcc di summeeku bu toogee day gis mu génne jaasi teg donc moom pour moom jaasi boobu noonu mu nit mënta tàggoog moom it bu màggee fu mu jëm day yor jaasi donc bu yoree jaasi tey mu dajeeg moroomu góoram mu défier ko wax ko loo xamante ne nii képp kuñ ko wax man mi sax bu ma ko waxoon bu ma yoroon jaasi damay jame mais malheureusement yoruma jaasi donc moom da koy utiliser ndeysaan ñu foog ko tëj ko kaso wala ñu naan ñii ñoo def li fekk te loolu daf fekk culture boo xamante ni dañ ko daan ji ci kanamam quoi donc parents yi côté boobu noonu war nañ ci seetaat beneen solution bi mooy ci société bi nit ñi jiima yar seen bopp c'est vrai que nit sa parent mën na la yar yow tamit mën nga nekk mag amatoo parent waaye nit ki yaa war a yar sa bopp toog def sa prise de conscience am na affaire yoo xamante ne nii bala nga kaa def nga xalaat ko bu baax a baax ndax loolu daf ci baax nit ki sa parent mën na la yar mais sa parent mënta nekk sa ginnaaw chaque jour donc je pense que daal man bu ma doon joxe part de responsabilité ñaar ñooñu laa koy jox société bi ak peut-être parents yi quoi jërëjëf. sëñ Amsatou jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu amul peut-être parents yi yow kay danga koy jox parents yi 100% yëpp parents yi la wax dëgg yàlla waaye mu mel ni nag parents yi des fois dépense da leen di jiital ba peut-être duñu mën a yar xale yi yarin bi war waaye nga jur sa doom te amoo loo ko dundalee saa boo xëyee ngay dem di wuti loo xamante ne nii yaa ngi koy dundale sa njaboot doo xam sa njaboot lañ la ñu yendoowee doo xam fan la ñu dem doo xam fan lañ fréquenté doo xam ci lan la ñuy dugg sëñ Amsatou loolu da la wax moom parents yi daal la ko jox xaw ma nag damay bàyyi monsieur Sylla moom itam mu daal ci indi xalaatam ndax comme ni ma ko waxee sànq rek xalaat bokkul yemul te ku nekk boo waxee xëy na société bi peut-être suñu déggee seeni kàddu dinañ ci mën a jàngat ba mën cee changer sëñ Amsatou. Sokhna Yacine jërëjëf si question bi solution yi nga xam ni moom lañ jàpp ni buñ ko apporté woon violence bi dina wàññeeku wala dina dañ bon comme niñ ko waxoon ci cause yi rek cause moom boo waxee ñu ne biñ mee cause yi yaa ngi ma ko laajee maa ngi naan la parents yi la ak état bi conséquences yi solution yi également ñoom ñoo ko war a mën a apporter comme ñoom ñoo ko waral ñoom ñoo war a mën a apporter solution naka lañ koy apporter ay parents yi jim a yaraat xale yi rek jim leen a yaraat jim a xoolaat ni ñuy yare gone yi ñàkk naa xaalis yoruma lu ma leen jox maa ngi lijjanti dépense loolu du lay bu tax mënoo yar sa doom parce que doom yaa ko jur ci farata yàlla sunaas Mohamed war ngaa mën a jël ses responsabilités nga yar ko bu dee 2 minutes ngay passé ak moom sax par jour mën nga cee profité jéem a def dara ci moom ba mu xam ko kon yaru parent moom du wees xale moom du wees sa yar ba beneen bi tamit mooy ñun enseignants yi tamit comme ci laa bokk force mu tudd leen force ñu jéem a yar école parce que tamit buñ ne kii daal yaruñu ko kër ga rek ñun buñ yar force ñu jéem a yar ñu waslu àq rek def li nga xam te bi ni moom mooy li ñuy war ci xale yi beneen bi mooy état bi tamit comme moom ci cause yi la bokkoon moom ci li ko waral la bokk kon war naa mën a jéem a apporter solution naka lay apporter solution mooy créer les conditions yoo xam te ni bi ni du ma ne dina dindi mais dina wàññi en tout cas violence yi ma jox benn exemple par exemple man Diourbel laa dëkk
Diourbel gaa nekkul dëkku violence wax dëgg yàlla kenn xamul leen ci violence Diourbel moom violence duñ ko dégg ci yenn dëkk yi mais doo ko fa dégg mais nag ay jeunes ñu ngi fa amuñu fu ñu xëy amuñu lu ñu def dëkk fa laa dëkk moo tax fa laa mën a joxe exemple ndax xam naa bari na Sénégal état bi dafa war a créer ay conditions de travail ci région yi bu ko defee jeunes yi au lieu que ñu ñëw Dakar wala feneen ñu toog seen dëkk yi ñu liggéey fa ñoo xam nag ñu koy defee loolu daal yaakaar naa comme ni ko Amadou waxee kuy xëy du lundi au samedi yaakaar naa doo tala def violence mais kuy toog du lundi au dimanche violence daf lay yomb pour nga def ko ak ñu yar la ci kër gi ñu bañ la yar ci kër gi violence daf lay yomb beneen ni mooy jeunes yi ñoom tamit ñu am conscience parce que gis nañ ci koo xam tamit day juddu yaayam décédé baayam décédé daanaka mbedd mi moo koy yar te parfois mooy gën a yaru sax ñi nga xam ne bi ñoo ngi ak seen yaay ak seen papa kon parents yi am na ci part de responsabilité mais jeunes yi tamit dañu war a am prise de conscience ñu moytu yenn yi kenn bañ a dugal ci yenn yi ñu xam ne ñoom tamit ñoom ñoo war a defal seen société ñoo war a defal seen bopp te moytu yenn affaires yi man daal loolu laa xalaatoon comme solution ci ñetti fànn yooyu jërëjëf monsieur Sylla mu mel ni kàddu yi nga fi wax macha allah ku ko dégg rek te bëgg a jëriñu mën nga cee jëriñu lii mu mel ni nag waxtu bi nag daf ñoo xaw a dab tonton Amidou dama lay bàyyi rek nga daal di wax sa dernier mot daal ci jaare tàggu téléspectateur mu Fatihul Bichri. jërëjëf soxna Yacine waaw kàddu yi tàggoo yi de mooy kàddu cant rek di la sant di la gërëm ci opportunité bi ñu jox ñu mën a wax ak société sénégalaise bi tamit di gërëm di sant waa mouvement Wallu Njaareem mouvement bu nga xam ne mi ngi Diourbel ay jeunes ñoo ko formé lu ko tax a jóg mooy suqali Diourbel ñun nag maanaam ay jeunes lañ te doxuñu ci violence te tamit wax defloowuñ kenn violence waaw tamit liñ fi mënti wax tamit bu jubee yàlla suñu borom moo ko def bu njuumte amee tamit nga xam ne suñ matadi la parce que nit moom matul quoi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci teewaay bi ak yéen téléspectateurs yi ci waxtu wi ngeen jël di ñu seetaan vraiment merci beaucoup. jërëjëf mu mel ni kàddu yu tàggatoo yi am na solo bu baax a baax mouvement bi nga tudd léegi mooy mouvement ban Wallu Njaareem yéen doxu leen ci violence. non garaawul kon yéen dinaa leen gëstu ba xam ndax doxu leen ci violence am déet jërëjëf Amidou kàddu yi nga xamante ne nii rek moom nga tàggatooyee am na solo waaye tonton Amsatou dama lay bàyyi yow tam nga daal di joxe sa dernier mot te tàggu téléspectateur mu Fatihul Bichri. jërëjëf soxna Yacine bon kàddu yu tàggatoo yi xam naa ni principalement remerciement lay doon di la jaajëfal yow tamit ci invitation bi ak li tax nga tànn ñu di remercier aussi toute la population de Diourbel en premier lieu suñuy parents di remercier suñuy xarit suñuy dëkkandoo di lancer waat benn message c'est vrai que ñun boo xoolee remerciement bi di ko jëmale ci waa Wallu Njaareem comme ni nga ko waxee ndax ñun dañoo nekk ci siège boobu boo xoolee li tax sa invitation bi li tax mu ñëw ci siège boobu continuité la rek ndax daf ñu ci fekk ñu siy œuvrer ci fexe ba violence yi discrimination yi di wàññeeku bu baax a baax di wax jeunes yi rek ni thème bi am na solo lool mais je pense que nit jeunes yi lan lañ war a def dëgg bu ñu bëggee réussir même vaincre violence bi vaincre les autres obstacles dans la vie moo ñu am wasila ku ci ne am koo xamante ni moo nekk sa modèle nga am loo nekk sa nit koo xamante ni wala société boo xamante ni moo nekk sa modèle ngay xool ci moom mais malheureusement ñun Sénégal d'habitude actuellement nit ñi dañoo am yeneen modèle ci tey ki nekk sa modèle rek moom ngay nirool mais tey boo jëlee ne sama modèle telle personne la sama modèle telle société la dans la vie je pense que ni doo dérouté ci di nga doxal sa vie normalement quoi donc ci terme remerciement yooyu noonu si laay daanele di la jaajëfal bu baax a baax jërëjëf sëñ Amsatou ñoo ngi leen di jaajëfal seen mouvement boobu nga xamante ne ni yéen a ngi jàpp ci xale yi di jàppale xale yi bu baax a baax ci nag ñuy moytandiku fitna ji nga xamante ne ni dafa bëri te law ci dëkk bi kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal rek fi ngeen bëgg a àgg ci jeunes yi fi ngeen bëgg a àgg ci defar yàlla na leen fa suñu borom bàyyi ba ngeen àggale lépp àggaleeg seen sago damay daal di jox rek ki nga xamante ne ni moom moo di monsieur Sylla mu daal di tàggatoo ak téléspectateur mu Fatihul Bichri. jërëjëf soxna Yacine xanaa di tàggatoo rek ak ay kàddu yu cant di la sant yow d'abord yow comme ci invitation bi di ci gërëm di sant également waa Bichri TV ñoom tamit seen liggéey ñu ngi koy gis ci dëkk bi rafet na trop ñu ngi koy rafetlu lii la télévision di jëriñ di wax loo xam day jëriñ askan bi koo ko dégg mën cee jëriñu yaakaar naa loolu lu am solo la xanaa rek di dellu ñaaxaat jeunes yi ñu encore une fois ñu am prise de conscience di moytu yenn yi di moytu dugg ci yenn yi yoo xam te ni bii ni nekkul suñu cër parce que ñun dañoo am ay royuwaay
am ay royuwaay dëkk boo xam ni chaque jour ñu koy wax te duñ jëfe seen i ndigal amul njëriñ c'est dëkku Serigne Touba dëkku Alaaji Malick muy am ay violence fu mu toll c'est pas normal en tout cas nañ xoolaat ci ñi roy bu baax a baax ñun waruñu ñoo jéegaani fenn royuwaay koo am Serigne Touba am Alaaji Malick waroo jéegaani fenn royuwaay kana loolu daal mooy kàddu yu tëj yi ñu xool ñu ci ñooñu bu baax a baax ñu moytu xoolaat seen njàngale bu baax a baax di ci góorgóorlu di leen gërëm yéen tamit yéen waa Bichri TV jërëjëf. waaw man itam duma def lu dul jaajëfal sama invité yi nag macha allah monsieur Sylla li nga tëjee am na solo bu baax a baax ndax ñun dañ di waa kër Serigne Touba bëgg ko te gëm ko lool nag di dox ci ndigalam tey bàyyi tereem di ci jéem loo xamante ne nii rek mën nañ ko ñu ngi ko ciy jéem maa ngi leen di jaajëfal tonton Amidou maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi maa ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax sëñ Amsatou aussi maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ndax gis naa ne dagg nga seen yitte yépp kon maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax monsieur Sylla itam maa ngi lay jaajëfal di leen wax ne lii moom rëy na macha allah ndax da ngeen a bàyyi seen yitte yépp ngeen daal di ñëw waaye mënuma remercier ñëpp bàyyi ki nga xamante ne nii moom moo di tonton Lamine ndax tonton Lamine tey lu jiig njaag tonton Lamine moom mooy njaag waa Kër Rose maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax tonton Lamine maa ngi lay jaajëfal di la wax ne liggéey bi am na solo invité yi macha allah seen xam-xam màcc na jëm ci thème bi mbokk téléspectateur mu Fatihul Bichri man soxna Yacine ma di leen fàttali nag ne yéen a ngi ci seen émission boobu di xam sa bopp tey nag ñu daal leen indiloon lii ci thème muy ndaw ak fitna maanaam la violence bi nga xamante ne nii mooy dox ci dëkk bi waaye ñuy fàttali rek bu baax a baax que ne ñun dañoo nekk ci yoonu murit gëm Serigne Touba bëgg Serigne Touba rek waaye nañ delloo si waat suñu xel que ne ñun ay ndaw lañ ëllëg war nañoo liggéey war nañoo am ay soxna war nañoo am ay njaboot te suñu njaboot war nañ leen a tàggat ci liñ ñu daan tàggat ñun jeunes yi kon rek waaye na nekk lu baax nañ jóge ci fitna gi te delluwaat xoolaat suñu xel ak suñu xalaat bu baax a baax maa ngi jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne nii nag kenn la ci man ki nga xamante ne nii saa su nekk dama koy sonal yéenaa ko guddi yéenaa ko bëccëg muy taw muy naaj maa ngi koy sonal bu baax a baax mu ngi may jubbanti itam bu baax a baax muy tonton Gora maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne nii yéen a saxoo seen télé mu Fatihul Bichri particulièrement ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñoo bëgg sama émission bi di leen ñaan rek ngeen ñaanalal ma tonton Gora mi yàlla bàyyi ko ci suñu kanam ba mu àggalee yéene bi. waaye itam mënumaa tëj benn yoon te jaajëfaluma ki nga xamante ne nii rek moom moo di sama yaay def ci man jikko yi nga xamante ne nii moom la def ci man ak sama papa maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram di ko ñaanal mboolem waajur waaye di jaajëfal nag ki nga xamante ne nii rek tey moom moo ñu invité fii muy Moutala Bâche ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci fii nga xamante ne nii rek fi la ñu dalal téléspectateur mu Fatihul Bichri maa ngi leen di dig daje seen beneen émission beneen thème ak beneen gox jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah jërëjëf. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين من قال ذكره الأمين لكلكلي وجسدي أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين من قال ذكره الأمين بكلكلي وجسدي أحببت رب العالمين